jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax tey jii ni ngeen koy gisee ñu ngi file ci plage u Mermoz gannaaw tiis ak naqar bi nga xamante ni moom moo fi daal di xew élève boo xamante ni ay atam mu ngi toll ci 15 ans lab fi niki barki démb ak léegi mbokkam yi ñu ngi ni toog sama ginnaaw daal di nekk ci baawu jaaxle waaye toog tamit ci baawu tiitaange ndax seen doom jooju nga xamante ni lab na niki barki démb ak léegi kenn gisu ko kenn amul benn nouvelle amuñu tamit benn de vie ndax xale bu góor bi ba mu labee ni ki barke démb ak léegi ñoom ñu ngi wër gis ngeen sapeur yi ñu ngi fi mbokk yi ñoom na tamit fi la ñuy yendu di fi fanaan ndax bëgg a gis li nga xamante ni moo di seen doom boobu gis ngeen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir géej gi ñoom ñëpp a ngi ci recherche xale bu góor bi nga xamante ni ay atam mu ngi toll ci 15 ans tollab ni ki barke démb ak léegi nekkoon élève àndoon ak ay xaritam gannaaw ba mu jàngee ba wàcc rek ay booru 14 heures ñëwoon fii ngir football bi mu paree nag ci la dugg ci biir géej gi ngir sangu waaye mujjee nag loru ci li nga xamante ni moo di ci biir ndox mi comme ñun waa Wassare ni ñu koy defee saa su nekk mbir yu mel ni bu amee dañuy def suñu kéemtalaay kattan ngir giseek ñi nga xamante ni moo di famille bi bokk ak ñoom tiis bi waaye partager ak ñoom tiis bi nga xamante ni moo dal ci seen kaw ngir autorité yi nga xamante ni ñu ngi leen di seetaan mën leen a jàppale ci li nga xamante ni moo di wër bi ba ñu mën a gis seen doom jooju loolu nag moo sabab fii suñu ay tànk ci plage bi dinaa gisee ak famille bi nag daal di leen tàllal micro bu ko defee ñu wax ñu ay information ci seen doom jooju waaye tamit joxe ay kàddu yu seede ci seen doom jooju nga xamante ni moo daal di lab ci biir ndox mi laataa may gisee famille bi rek ñaanal xale bi nga xamante ni moom moo lab ni ki barke démb yàlla yërëm ko xare ko aljannay firdawsi fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni fi la jóge xalil sama doom cameraman bu baaxee ma daal di gisee ñi nga xamante ni moo di famille bi daal di leen taalal micro ñu ñëw ci mbir mu tiis boobu nga xamante ni moo daal di rekk ci seen kaw. kilifa gi ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay soxna si. tur bi naka la. Moustapha Sall. Moustapha Sall tey ñu ñëw file ci plage Mermoz daal di leen fii fekk si ci xale bu góor boobu nga xamante ni moom moo fi daal di rek lab ndax mën nga ñu wax xale bu góor bi lan nga ci moom. nijaayam la waaw mu ngi doon jàngee fii ci Birago Diop bi bon dañ leen partagé woon en groupe moom mu bokkoon ci benn groupe bi njëkk a jàll seen conférence bi après bi mu paree ñoom woon géej kaa ñu fubal. bi ñëwee football ba pare xam naa après bëgg nañ dugg ci ndox mi bu ñu paree seen football waaw loolu foofu la affaire bi arrivé quoi waaw. d'accord moom ñaataat la am. moom na presque 16 ans 17 ans. d'accord ndax dafa doon faral di ñëw ci plage bi wala. jamais lu waroon am la rek waaw dee du jaas quoi lu waroon am la rek waaw mais moom il fréquentait pas les plages là non. moom depuis kañ la lab ba tey. depuis bërki démb ci 11 heures la ñu ngi wër nii fi la ñuy fanaan fi la ñuy yendu gannaaw yàlla bon waaw. tey gisagu leen kooram. gisuñu koor bi plongeur yaa ngi nii ñenn ñaa ngi gis nga leen na la ci biir ndox mi ñenn ñaa ngi nii taxaw di noppalu di xaar après juma bi ñoom ñu dugaat waaw fii nag dafa bëri courant quoi voilà ñoom bu ñu jëm pour yegg ci xeer ya ne le sax problème la parce que courant bi da leen di delloo. waaw problème boobu daal moo fi nekk fii moom vraiment état war na ci jéem a seet pexe quoi ñu koy surveiller waaw ñu koy surveiller avec force waaw parce que xale yi koy fréquenter bëri na te géej gi baaxut waaw géeju Mermoz moom ñun mag ñi ñun xam nañ ne baaxut waaw xëy na xale yi ñoom ñoo xamut mais ku xam fii rek doo fi sangu doo ko jege sax voilà. ndax bi ñu leen woowee ne leen seen. voilà. d'accord ndax bi ñu leen woowee ne leen seen doom lab na ci tàng bi ngeen ñëw wala. bien sûr looy def booy lekk sax da ngay sànni sa kuddu waaw. ndax bi ngeen ñëwee jot ngeen fi fekk sapeur wala fekku leen fi kenn. bon fi lañ fekk xaritam yi bon moom ñëw na ba ci xeer yi sax ne sollicité xaritam yi pour ñu dimbale ko mais ay xale lañ dañu tiit daw benn sauveteur moo ko doon jéem a sauver ba mu yàgg moom it courant bi attaqué ko mu xam ne bu continuer xale bi mu ñoom ñaar ñëppay dee mu ci la ko lâché boobu lañ ko gëj a gis voilà. fi ngeen ñëwee sapeur fi ngeen leen fekk ñoom ñuy def seen liggéey wala ñoom yeexaay xaw na xam ci. ñoo fi jiitu sapeur yi sax vraiment waay ñun famille bi ñoo fi jiitu sapeur yi. d'accord ci xale bu am 16 ans la boobaak léegi yéen ay famille am ngeen toog fii ginnaaw ci ñetti fan. jaaxle gannaaw yàlla ñu ngi ñaan daal yàlla niital ñu ko loolu daal moo fi sës vraiment madame parce que 3 jours ñu ngi fi waaw lekk naanum waaw vraiment. ndax yomb na ci yéen ngeen ñëw jàkkaarloog géej gi nii xam ne seen doom a ngi ci biir. waaw naqar la mais mënoo ci dara mënoo xar géej gi tey ne na génn waaw dañuy ñaanlu ci yàlla rek gannaaw yàlla ak yonent bi daal ñun moom lañ jox suñu bopp waaw vraiment
waaw. lan nga mën a seede ci xale bi nga xam ne tey moom moo lab ci biir ndox mi. non xale bu am yar la vraiment xamul sax génn waaw xamul sax génn vraiment bay école xëñ na moo ko génnee voilà ba accident bi am tey waaw papam nag mi ngi foon toog ak man fii mais léegi dafa dem juma yaay ji mi ngi kër ga tu vois boo toogee fii tuuti patienté ab juma buy sëlmal rek dañuy ñëwaat waaw moom ñoom Farba Senghor tout ça parce que Farba bon nuñ ko waxee xale bi sëtam la quoi voilà waaw sëtam la waaw sëtam la. tey ban message ngay lancé jëmale ko ci nguur gi tamit ngir gis nga xamante ni mooy xew ci géej gi gis nañ ñi xale yi nga xamante ni ñu ngi ci lapp doon na loo xamante ni lim bi léegi mu doon lu takku is. waaw dama xalaat na négligence lu état la parce que lii yàgg na fi quoi fii ba Malika c'est la même chose waaw les problèmes demeurent toujours te état jéemu ci def dara waaw jéemu ci def dara waaw li ñu yor ci force de l'ordre yi ne ci caserne yi di tëdd ko jóg bu ñu leen doon déployer fii ñuy relever wante cas yi du fi am voilà madame. d'accord xale ban classe lay def. mi ngi doon def ban classe ati 4e autour comme ça voilà. merci beaucoup ñu ngi leen di masaw bu baax a baax tey bokk ak yéen tiis bi aussi. waaw madame ñoo ko bokk vraiment yéen seen liggéey ngeen di def rafet na parce que kuy jàllale xibaar rek pour ñeneen ñi di ko dégg rek vraiment loolu moom métier boobu moom c'est noble waaw métier bu noble ngeen am waaw ngeen doolee góorgóorlu rek voilà di jàppale nit ñi ñuy am information yuñ traité fiablement vraiment information yu set leer nañ voilà. ñu ngi leen di jërëm yéen waa Wassare FM vraiment merci encore. kilifa gi maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay delloo fay nuyu bu baax macha allah. tur bi naka la. man maa ngi tudd Mayacine Ndione. tey ñu ñëwoon ci plage bi ñëw bokk ak yéen tiis bi nga xamante ni moo dal ci seen kaw doom mën nga ñu wax lan nga ci Mouhamadou. waaw Mouhamadou Fadel Touré maa ngi yaayam sunu ñaar yaay ñu bokk ndey ak baay donc sama jarbaat la voilà. lan nga ñu mën a jox comme information ci li nga xam ne moo ñëw rek daal di dal ci seen kaw. information bu métti bu terrible vraiment déplorante ñun daal lu ñu xëy rek ñu woote wax ne dafa ñëwoon jàng si fii dafa ñëwoon jàngi après 3 de ses amis l'ont appelé pour que ñoom ñu def ñu fubal sur un terrain privé là bi ñu waxtaanee ba fële pare xam naa bon comme il faisait chaud mu ne xam naa mu sangu woon c'est la lebe comme ça waaw même 3 de ses amis ils ont tout essayé de faire pour sauver ko mais yàlla mooy dogal waaw yàlla mooy dogal moom tout juste 15 ans 15 ans waaw. non pratiquement moom du ñëw plage tout dafa jàngi woon ces 3 amis là ñoo ko pour ñu fubal si alors xam nga fubalee par après si dem xam naa dugg si géej pour féexul pour loolu après si la rawet bon aux environs de 14 heures 15 heures 14 heures à 15 heures 14 heures am information yi waaw à 14 heures am information yi waaw. booba tey ñu ngi seet ça fait presque 3 jours ñuy seet mais mënuñoo fexe ba gis les plongeurs les sapeurs-pompiers sont là depuis presque 3 jours ñu ngi rey seen bopp ñu ngi def tout mais jusqu'à présent on n'arrive pas à avoir le corps. les plongeurs de Soumbédioune ñoom booba tey ñu ngi fi aussi tamit di plonger suba ak ngoon jusqu'à 19 heures vraiment jusqu'à présent seconde dara ñu dëkk loxo yàlla rek xam ne yàlla mooy borom jaam yi ñu fexe ba ñaan yàlla génn ko. waaw c'est trop xam nga bu fekkoon lébu nga plage les zones dangereuses là baaxul te ñoom sa lébu yi ñoo si tane donc boo nekkul lébu day métti donc les autorités nu gën a taxaw rek les maîtres nageurs là ñun ñu taxaw parce que fii instant bi xale yi la boobu y a pas de maître nageur y a personne qui était là kenn ñun bi ñëwee di constater rek y avait personne ban maître nageur nekk foon te loolu c'est déplorable il faut que autorités gën see taxaw gën a jàpp si affaire bi parce que littoral bi moo dangereuse la Petite Côte amul benn problème mais littoral bi géej gu métti géej gu dangereuse parce que da ngay dox 10 mètres 30 mètres nga fekk foofu mais fekk foofu xóot profondeur boo xam doo xam nu mu toll donc il faut que les maîtres nageurs là ñu nekk fii suba ak ngoon di fee géej gi ñi fi dem ñu fay lap ñu mën leen sauver. kon fi mu nekk nii plage bi bu amoon ñi nga xamante ni moo di ay maîtres nageurs xëy na mbir mi du yegg si fu mu yegg si. bu fekkee ay maîtres nageurs ñu fi du am problème parce que balaa ngeen ñoom bu la séenee ñoom dañ lay génn rapidement parce que xale le temps que muy yëngatu di rey boppam pour jéem a sauver boppam loolu le maître nageur bu mën dara day dem jëli ko
day dem jëli ko rapidement. d'accord dañuy gis li nga xamante ni moo di mbir yu mel nii aussi bu amee dañuy dut baaraamu tuuma côté sapeur bi ndax ñoom ñëw nañu à temps wala ñoom tamit xaw na yéex ci seen. sapeur yi bi ñu leen wooyee ñoom noonu ils étaient là vraiment ils étaient là ñu ngi fi booba tey ñu ngi rey seen bopp dëgg. dem ba ça fait 2 jours yoo xam ne ba tey ñu ngi rey seen bopp. ils ont tout fait nuur bu neen nuur nan ko. ils ont tout fait pour jël indi woon na renfort sax waaw am na ñu fi nekkoon c'était insuffisant parce que seen règlement ñoom 2 personnes ñu dugg 2 personnes xaar mais dama la en certain moment boo xam ne presque y avait presque 8 personnes qui étaient là dugg di nuur dugg génn gisuñu dara donc sapeurs yi ils ont fait le travail ñu ngi fi dem ba tey yàlla mooy dogal problème bi c'est du côté des autorités maires yi ñu jël ay net nage di leen te fii sont des contractuels yow ñoom man fi nga leen teg 3 à 4 personnes ku dugg génn ko waaw ñu taxaw ne bu leen dugg sax comme c'est une plage interdite ñu ne bu leen dugg bu ko def benn xale dugg mais bu ñu fi nekkulee xale day dugg xale xamul dara mu nekkoon xale boo xam ne xale bu baax la xale bu yiw du xool kenn bu la xoolee day sëgg waaw xale bu yiw macha allah koo xam il est vraiment aimable waaw macha allah mais nag yàlla kenn mën la ko ci moom bu yàlla bu la waree rey conditions yi ngay dee moo koy créé non kenn mën la wax dara fii fi mu nekk nii yaa ngi wax papam ne mën la wax yaayam boo fa demee du ma kenn mënu wax ñëpp a ngi nii toog kenn mënu wax je me suis forcé pour wax ak yow rek mais fii kenn mën la wax dara ñëpp dañoo mel ni kenn mel ni ku toog si nen ñëpp a jaaxle ñëpp a waaru xanaa taal la yàlla loxee rek mu génnal ñu ko ñu mën ko jël jenc ko waaw yàlla fi des dara nekkul lu yàlla. boo amoon tamit message booy lancé jëmale ko ci xale yi nga xamante ni jamono yi gis nañ tàngaay bi dafa dugg li ñuy préféré mooy dem géej sangu ji tey ban message lay doon. non xale bu si mënul géej féexlul bul dugg si biir géej gi xale buy sangu bul sangu géej boo mënul géej bul sangu géej plage bi même boo mënee géej sa bu fi dugg parce que c'est une zone interdite na fi sapeur yi taxaw na fi maître nageur yi taxaw guddi ak bëccëg di veiller à ce que xale yi bu kenn dugg ku dugg bu kenn dugg fii bu kenn waru dugg géej gi ni muy dóoree même boo dee lébu man de lébu laa mais fi ñi ma ñëw fee dugg mu fee dugg waaw merci beaucoup merci. kilifa gi maa ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. voilà Bàcc d'accord Bàcc ñu fekk la file ci plage bi gannaaw ba ñu jotee information rek dafa am kenn koo xamante ni daf fi lab ni ki démb ndax mën nga ñu ñëwalaatal si mbir moomu naka rek la demee waaw fii comme d'habitude rek depuis que géej gi soppeeku parce que dëgg la géej gi daan na rey mais léegi nu muy reyee moo ëpp vraiment li mu daan reyee waaw loolu nag li ko indi moom mooy tefes bi nga xam ne bii moom mooy tefes naturel boo xam ne yàlla moo ko defar pour muy gàttandu ay saaraan mooy ay vague tefes boobu dañ ko fatt waaw biñ ko fattee nag depuis lors écosystème bi changé donc il y a eu des courants dérivants yoo xam ne bu auparavant man j'étais là mais mosu fi am waaw donc su amee c'est parce que ne plage naturelle bi la ñu éliminé au lieu de le laisser avec son sable parce que c'est le sable qui accueille les vagues l'eau qui sert de filtre et qui fait un ressac pour faire repartir l'eau c'est naturellement comme ça à moins que vous mettez à la place du sable bu ngeen def ci ay xeer yooyu bu ko defee ngeen def ay brise-lames comme ça vagues yi dootuñu mën a ñëw mais vague. xale bi ban côté la labee dem. du côté gauche là-bas près de l'hôtel waaw foofu la affaire yi xewee bon. ndax ay mbokkam jot nañ ko gis kooram feeñ na wala. jotaguñu gis koor bi parce que jusqu'à présent aujourd'hui c'est le 3e jour peut-être que waaw parce que d'habitude le 3e jour ça sort mais fu mu ne nii ñu ngi si boo xoolee bu baax sax yaa ngi gis ñi ngi noonu di prospecter ba léegi gisaguñu ko waaw mais espérons que dinañ ko incha allah. d'accord ndax xam nga ba xam xale bi góor la wala jigéen la wala. waaw il paraît que c'est un jeune de 16 ans 15 à 16 ans un adolescent vraiment. waaw ku ndaw la xale la te vraiment xale la daal parce que innocent la man mii ak sama expérience bi ma am fii du ma dem foofu naan dem fay jéem a sangu te mënu ma fay parce que foofu auparavant nee naa leen tefes la woon mais léegi dootul tefes léegi pëtëx la pëtëx mooy ay xeer lañ ko def ba nga xam ne bi boo xasee daanu si boo daanoo foofu noonu ñu defoon tefes bi boo mënul fay dafa am creux léegi tombant la am tombant boobu nag léegi boobu léegi yow innocent nga taxaw si xeer yoo xam ne dafa am ay waag glissant la nga taxaw fa vagues yi ñëw dóor la nga daanu si ndox mi mais foofu boo mënul fay da ngay dee te foofu noonu instant yi ñun mënuñu ko gis parce que ñun fii ñu nekk nii ak fële dafa soree
waaw dafa sore mënuñu ko gis quoi. d'accord kon daal mi nga xamante ne xale bi mu ngi lab jotu leen fi fekk mais bu leen fi jotoon fekk sax mën ngeen ko sauver. waaw man de j'ai d'habitude sax à sauver des gens mais dafa nekkul loo xam ne damay wër nit ñi di leen ko wax dafa di doon rek dama am ay doom am njaboot bon tey su ma gisee yu mel noonu en tant qu'être humain damay def sama kéemtalaayu kattan man ak sama ay boy yi nekk fii pour jéem a éradiquer à ça bon man nag serait vraiment une très bonne idée d'installer des gens ici yoo xam ne dañuy persuader boy yi ñu contrôler fii parce que fii une fois que nawet bi jot rek day am kii boobu waaw bu yëngatu c'est la première fois nit di fi lab. non à chaque fois bu nawet di waaj bu géej gi yëngoo day am courant bu dëri benn ndaw buy nekk fii te ndaw boobu je te dis que musul am fii musu fi am depuis lii amee nag si la ndaw amee léegi depuis ndaw boobu léegi nit ñi il faut ñu ne leen bul dugg mais nga ñëw kenn gisul la nga ñëw dugg tamit boo dee vraiment kenn souhaité wu ko mais par ignorance booy souvent dañu am donc il faut des gens yoo xam ne ils sont là surtout au moment actuellement nii en période hivernale la léegi dañu war a teg fi ay nit yoo xam ne ñooy soññi booy di leen tere pour ñu bañ a sangu fii waaw pour ñu bañ a sangu. xale bi jot nañ ay information ci élève la ndax ay moromu élève am la àndaloon wala moom kese moo ànd. non man nag ba léegi dew ma fa mais ñi may séen ak ñi ma jot a waxal ñooñu ay mbokkam lañu ay parents ñu nga nële fële toog waaw. merci beaucoup message bi ngay lancé jëmale ko ci xale yi ban message lay doon. waaw xale yi ñoom balaa ñuy dugg géej amul xarit géej ñun ñii daal gëm géej sax ñun du nekk lañu daj géej waaw peut-être ñoom dañu xamul mais tamit nañu fexe daal lépp bañ a sangu géej bu yëngatoo waaw bu géej gi yëngatoo mënoo fay bul dem géej wala boo ñëwee géej fexlul daal li ñibbi sa kër moom loolu laa si xam. d'accord merci beaucoup. ok je vous en prie. jërëjëf mbokku internet yi comme ni ñu leen ko waxee ñu ngi file ci plage Radisson gannaaw ci sànq ak léegi ñu nekk fii ci xale bu góor boobu nga xamante ni moom moo fi daal di lab ñu toog ak kenn koo xamante ni am na li nga am ne moo di jàngat bu nga xamante ni daal na ko def ci plage yi Ibrahima maa ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay di rafetlu aussi seen taxawaay bu baax. Ibrahima lan nga ñu mën a jox ci comme information ci li nga xam ne moom moo xew fii la ci géej gi. waaw li fi xew defe naa ñëpp a gisandoo nañ ko voilà muy fii ci plage Radisson tey dañu fi ñëw depuis si suba di seet benn xale boo xam ne depuis barke démb la lab voilà depuis barke démb corps bi ba léegi gisaguñ ko te am na équipe bu sapeur pompier maanaam les spécialistes en intervention subaquatique ñu ngi fii di ko seet donc amoon na beneen équipe de plongeur boo xam ne engagé nañ leen donc ñu ngi sur le terrain aussi di ko seet. donc ti ñaan yàlla aussi balaa journée bi di jeex yàlla dogal ñu gis ko waaye seet bi dafa nekk lu xaw a métti. balaa ngaa ñëw ci seet bi mën nga ñu wax xale bu góor bi barki démb ci ban heure la fi lëpp. waaw dañu ne da doon sangu fii ngeen di jàkkaarlool nii donc xamuñu exactement ban heure la dañu ko signalé ne benn porte disparu la il faut nga gis ku mu àndaloon mu mën la wax exactement ban heure la waaye ñun dañu alerté parce que plage bi ñu nekk nii may fàttali ne plage bu ñu tere la. voilà plage boo xam ne amul benn surveillance ndax gis ngeen xeer yi ngeen gis ni plage bi accessible aux populations mais également accessible ci secours yi donc loolu bu amee rek autorités yi dañuy jël plage boobu classé ko interdite maanaam dañ koy tere voilà xale yi nag kenn mënu leen tere ñu dem ci plage yi mais li ñu wax autorités yi mooy tant que xale yi ñu ngi wàcc ci plage yi dañu war a am benn équipe d'intervention boo xam ne dafa war a nekk sur place su ko defee su jëyee amee avant ñuy dem ñu mën leen jël voilà ñun loolu lañ doon ñaan pour autorités yi def ko tey je pense que ñu ngi ci ndax barke démb rek dem nañu fële nga xam ne mooy ministère de l'intérieur di waxtaan ak directeur de la protection civile pour que ñu jël ay mesures fermes fépp foo xam ne xale yi dañ fay fréquenter muy ay géej di fa sangu donc ñu mën leen aar te vraiment waxtaan bi amoon na solo dajale na maire yi nga xam te ne ñoo nekk ci Grande Côte bi ak ci ñi am façade maritime yëpp wax dëgg yàlla autorité bi wax na leen ñu jël ay mesures aussi engagé ay nit bu ko defee ñuy saytu plage yi de 9h à 19h comme ni ñu ko defee ci yenn plage autorisées yi mais aussi jeunes yi il faut que ñu conscient aussi ci danger yi nga xam ne moo am ci géej gi parce que fi ñuy waxee ni bilan bi toll na ci 19 décès maanaam fukki nit ak juróom-ñeent yoo xam ne faatu nañ ci plage yi ñu ngi jaale nag seen njaboot yi te di wax xale yi bu ñu wàccatee ñuy xool ci plage yi ñuy dem ndax plage am na yoo xam ne amagul surveillance
parce que même plage autorisée yi sax soo fa demee te amul surveillance je pense que tu seras exposé à des dangers de noyade lap mën na la cee fekk loolu tax aussi ñuy demander ñii di enseignants yi aussi ñuy gën a sensibiliser xale yi bu ñu wàccee ñuy dem ñibbi ñu moytu géej gi. xale bi nga xam ne moom moo lab fi moom élève la. waaw élève la donc bu nekk ci école bu ñu naan Birago Diop vraiment ñu ngi déplorer vraiment li am te di ñaan aussi di masawu famille bi parce que depuis si suba aussi ñu ngi fi di assister suñu liggéey muy intervention yi plongée yi ñuy def pour seen doom mais daal vraiment xale yi nañu gën a moytu plage yi te di bàyyi xel ci consigne de sécurité yi nga xam ne ñun dañu koy mettre en place parce que géej dafa am lu ñu oowee recommandation ak ay interdiction maanaam lu ñu digle ak lu ñuy tere li ñuy tere bokk na ci plage boo xam ne accessible plage rocheuse comme bii nga xam ne wàcc bi sax dafa jafe nga dugg fi ba lab. ci information ma jot ka ne plage bi nga xamante ni moom la xale bi daal di labee dafa nekk plage boo xam ne bu bari courant la est-ce que tamit loolu information bu wër la. waaw yooyu yëpp la boole plage bi yooyu yëpp la boole bon am na ay xeer yoo xam ne boo fi sangoo sax sa bopp mën na toj parce que vagues yi bu ñu la dóoree ci xeer yi donc sa bopp sax mën na toj wala nga gaañu ak yu demee noonu beneen bi mooy dafa am ay courant ndax bi ñu fi ñëwee ba léegi gis nañ courant bi di tirer jëm ci biir voilà donc loolu. mooy des courants d'arrachement lañ koy wax voilà courant yoo xam daf mën na la yóbbaale voilà dafa am ay lu ñu oowee aussi ay bayin dafay phénomène boo xam ne day gas géej gi day gas suuf si su ko defee mu def benn pax boobu ci la ay courant yi di juddoo voilà léegi nag bu amee ngelaw boo xam ne dafay commencer ci tefes gi jëm ci biir géej loolu la ñuy wax ay courant d'arrachement loolu moom mooy yóbbu xale yi en général. waaw bon nit ki di feeñ fii wala feeñ fële mu ngi dépendre ci courant bi naka lay demee voilà ñun moom am nañ xarañte bi am nañ xam-xam boo xam ne donc bu lab amee dinañ xool ñun fan la ñuy duggee ak fan lañ lay seetee voilà parce que géej nekk na loo xam ne dafa yaatu voilà donc fu mu labee rek foofu la war a feeñee mais ñu ngi basé wu ci courant bi ni muy demee voilà donc suñu équipe yaa ngi ci biir ñu ngi ñaan yàlla fii ak ngoon yàlla mën na dogal ñu gis ko incha allah. depuis kañ ngeen commencé li nga xam ne moo di seet bi xale bi. voilà recherche yi nag ñu ngi ko commencé daanaka ay midi voilà ndax gis ngeen fu mu toll nii sax géej gi xaw naa wàññi ndax marée basse bi commencé na maanaam géej gi dafa fer fu mu toll nii feesatul maanaam fu mu toll nii seet bi fi lay gën a yomb mais may fàttali ni géej bi ñu nekk nii dafa nekk géej boo xam dafa lëndëm. ndax pollution bi nga xam ne dafa am boo leen taxawee fii di ngeen gis ay eaux usées yoo xam ne dañ koy déverser ci géej bi loolu day naqaril seet bi voilà parce que dafay lëndëm parce que ñun dafa am ay matériels yu ñuy utiliser matériel de plongée yoo xam dafa am ay verres yu ñuy sol verres yooyu boo ko solee da ngay gis ne sax géej gi vraiment lëndëm na même sa collègue bi nga jege sax doo ko gis tellement que pollution bi dafa ëpp doole sax fi mu toll nii géej gi mu wóor na la rek donc loolu moo tax autorités yi jàpp ne kon plage bi dafa polluer mais également moo am ay danger loolu dañu jàpp ne plage bi dañ ko war a interdire à la baignade maanaam dañ ko war a tere. message bi ngay lancé jëmale ko ci waajur yi jëmale ko ci ñi nga xam ne moo di ñoo yor école yi aussi ndax ki nga xam ne dafa demoon jàngi tey ñu ne la woola rek ne la sa doom bi lab na ban message lay doon. waaw xanaa ñu ñaax parents yi rek encore une fois comme niñ koy faral di defee rek voilà di leen sensibiliser par rapport ak ñuy wax ak xale yi donc di leen ñaax pour ñuy fréquenter ci plage yi nga xam ne donc am na surveillance parce que fii am na plage yoo xam ne am na surveillance boo fa demee di nga gis kaaraange donc ñuy dem ci plage yooyu mais également di wax aussi jàngalekat yi ñuy gën a waxtaan ak xale yi donc ñuy moytu géej yi parce que ñun bilan bi ñu am nii kenn kese lañ ci gis ne nekkul élève mais ña ca des ñëpp ay élèves lañ donc loolu mu doon mbir mu doy waar donc ñu ngi ñaax enseignants yi ak directeur d'école yi ak ñi nga xam ne ñooy encadrer xale yi ñu gën di waxtaan ak ñoom par rapport ak géej yi parce que géej yi ñu ngi rey élèves yi donc si àddina bi yëpp daanaka parce que du été kese la géej di rey même en période d'hiver période de seddaay bi dañu seetlu ne xale yi bu ñu génnee tuuti bu ñu amee temps rek dañuy dem géej te loolu bu ñu fa fekkul kaaraange lapp mën na lañ cee fekk voilà parents yi aussi nañu gën a bàyyi xel ci xale yi di waxtaan ak ñoom voilà ndax aussi parent responsable la sàmm la donc bu ñu waxtaanee xale yi rek je pense que dinañ mën convaincre par rapport ak danger ndax xale dëgëru boobu mais dafa xamul
voilà donc loolu aussi il faut ñu bàyyi ci xel bu baax. ndax xale bi jot nañ la wax turam wala. non non man jotuñu xam tur bi ba léegi sant bi xam nañ ne Touré la sant waaye donc ñu ngi fi ak parents yi bala ñuy dem dinañ ko identifier xam lépp ci moom voilà fi mu toll nii li ñu gën a yitteel moom mooy ñu gis corps bi waaw. merci beaucoup Ibrahima. jërëjëf maa ngi leen di remercier bu baax aussi seen déplacement aussi.